suñ boroom dafa ne li kulli ummatin haad kuréel gu ne daf leen jox ay njiit vrai njiit yi léegi imaam wax na ko tey ñun juróom fukki at ak juróom a ngi nii njiit yi ñu yor du ñooñu yóbbu fa ñu bëggoon jëm kon du ñooñu ñooy suñu njiit vrai njiit dafay am melokaan yi sëñ Abdoulaye doon wax liggéey ak jaamu yàlla buggee àdduna da ngay liggéey soo buggee àjjana da ngay jaamu yàlla tey man dama mësta dégg benn sëriñ sànq maa ngi si waxtaan ak sëñ Jaaji ma ne ko man mësuma dégg benn sëriñ mu ne politiciens yi yéen yaa leen di jiite réew mi di teg ay loi di dogal waaye yéen seen programme yii sëriñ Touba fu mu si ne musuma dégg sëriñ bu ko laaj politicien de lu tax maam Thierno Birahim kenn du ko jàngale sunu école yi amul école bu ñu koy jàngale de lu tax tey ñëwuñu ne politiciens yi ñëw ngeen si màggalu daaru ji ñu ngi leen di baax na marhaba waaye nag dëwan boo leen fi dikkaatee bëgg nañ xam sëriñ Touba fan lañ koy dugal si réew mi ku mel ni sëriñ Touba tey amul fenn fu mu ne ci réew mi du si fi ñuy jàngale du si sunu code de la famille du si sunu constitution amul fenn foo xam ni ne nañ lii de jàngale sëriñ Touba la boo xam ni moom la ñuy niitoo ci réew mi amut fu mu ne a réew mi nu muy demee kon mais loolu sëriñ si ñoom duñ ko laaj politiciens yi politicien bi daal bu ñëwee kii wax joxe kii million wàcce na ceeb bi diwlin beeg suukar bi ñu nañ tàllal loxo yi gouverneur def na lii préfet nangam ñun koy sant nañ gërëm nañ jóg leen dem déedéet discours sëriñ see war a soppi sëriñ si ñoom ñoo war a xamal ñiy jiite réew mi ne leen sunu réew mi mënta dem te gëmuñu sunu bopp te pour gëm sunu bopp dañuy dellu siwaat si ñun tey penc mi dafa yàqu ndaw ñëpp gis nañ ni ñu mel Sëriñ Tuubaa lu mu wax si tasaawadul sixaar ndaw ñi maa ngi leen dénk ñaar njub ak xam-xam lu tax loolu duñ ko jàngale sunu école yi lu tax loolu defuñu ko si xale yi man daal sëñ Abdou Samad su ma siy tontu si loolu dama naan responsabilité sëriñ si ñoom ñoo bayut seen waar nu mu waree tool nag xam nga daa yaatu am na waar woo xam ni sëriñ saa ngi koy bay kenn weddiwu ko waaye am na waar woo xam ni daa mel ni ñemewuñ ko nag waar woowu mooy attaquer politiciens yi ne leen suñu réew mi mënta dem te jàngale mag ñu baax ñii dañ leen jël xotti sànni fële ndax ñun tey suñu responsabilité ci kanamu ku mel ni Serigne Touba tey bu ñu ñëwee taseeg moom mun nañu waaw yéen jàngale yi ma leen bàyyi loon bi may dem loo leen ci def ah Mbàkke ñun de jàng nañ xasida yi de Mbàkke ñun de wàcce nañ xasida yëpp jàng nañ leen leen waaw jëfe ji nag fa ngeen si tolloon loolu ñun suñu responsabilité tey responsabilité bi ñu am digganteeg sëñ bi moom mooy lim ñu bàyyil ñun ñu exploité ko mu bañ a doon rek loo xam ni dañ koy wax mu yem si wax sëñ Njaaji da koo leeral léegi mbir mi dañ ko war a wax waaye nag il faut ñu nekk ko te nekk googu il faut mu feeñ mu ñu ne gëm nañ sëñ Touba mu ne gëm nañ maam Thierno te ñoom seeni programme ñun du suñu programme tey ñun lépp lu yàlla tere ñun ci réew mi moom ñu ngi ci carte am nañ sunu Lonase ñu ngi ci riba sunu banque yëpp riba lañ ñu ngi ci sàngara am nañ sunu sobowa ñu ngi ci li gën a garaaw loo xam ne yàlla neen du ma ko baale muy lan bokkaale yàlla neen du ma ko baale làmb ji lan la dañ koy def direct joxe million taf ko ci fu ne ñuy kii kilifa yi ñëw ñu soli cuub ñuy soli cawal yi ñëpp ne ci